sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi ihsan ila yawmiddin. mbokk jullit yi mbokk taal yi ngeen seetaan ci Kër Niang ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar bu baax di leen dalal jàmm seen émission bi di kàddu kilifa yi tey nag ñu am mbégte ak kontaante bu baax dara ki nga xam ne seen moom Serigne Cheikh moom Serigne Modou xëri sëñ Cheikhona asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Modou Cheikh ñu ngi leen nuyu di leen sant. قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين ما بعد ginnaaw ñu ngi leen nuyoo kenn ku mu ci turam ak santam ñu ngi leen ndokkee di leen siyaare Modou Nabi sallallahu alayhi wa sallam bii yàlla ñu yàlla nangul jëpp jàmm bu ñu def barke ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di nuyu njaboot si Ahmadu Bamba moom yépp sukuran wa inaasan góor ak jigéen si xaaral wa kibaaram ci sëriñ Ba nga xam ne mooy xëy na Cheikh moom Fadiama di ñaanal tamit sëriñ Cheikh nekk saa moom yeesu jëmmaale ak di ñaanal ñoom ñëpp sëriñ dëkk aw Bade ñoom sëriñ moom aw Bade ñoom bàyyi sëriñ ñoom ndaw sëriñ Moussa ak mbooleem jullit bu nekk ba sax Mouhamad Yere mu ngeen ñaanal saa moom yeesu jëmmaale toog wax na saa salaam moo ne ñaan su matalee jëriñ moo tax ñu tënkee ko noonu. macha allah xam naa dana ñëw ci waxtaan ci lu gën a am solo mu jëm ci wàllum sëriñ Fadiama ak cosaanam ak jaar-jaaram ak àll bi ànd ak sëriñ bi ak lépp lu jëm ci wàllum dund bi waaye balaa ñuy taxaw waxtaan rek situation oblige tax naa ñu bàyyi commentaire am ci li nga xam ne si moo jëm ci gouvernement bu bees bi nga xam ne si président Macky Sall taxawal na ko te liñ ci gën a jàpp muy dugub Idrissa Seck ban gis-gis nga am ci loolu. waaw xam nga sëñ Modou politique Sénégal dafa naqaree analyser. parce que politique politicienne dafay bëri maanaam politique ngir sa bopp. te wax ci politique. surtout parti politique soo ci bokkul. man yàlla def na doon naa politique. parti bi ñax AFP laa bokk loolu xëy na bëri. xëy na ñàkk ba nga yëngu ci gëstu. domaine bi la bokkuma seen parti. parce que man domaine politique. maa ngi nekkoon secrétaire général action départementale bu AFP. loolu congrès national moo ko doon 2010 te loolu ñi xam politique. ñoom xam nañu ko. parce que loolu lu ma xam la yëngatu naa ci. waaye Idrissa nag man nag xëy na dinaa ko critiquer du ma ko critiquer. parce que tamit waxuma ko ngir faral ko. waaye tamit soo nekkee ci réew di politique doon xam-xam. war ngaa fexe sa askan jëriñu ci ndax yooyu heure yu mel noonu dafa mos a dal ci suñu ay tànneef yu bëri mel ni Cheikhona moom xam-xam loom waxtu ne dañ ko doon ñaan Cheikhona Diop moom xam-xam nga savant bu mag la dañ ko doon ñaan pour mu dugg ci gouvernement bi mais du ko nangu mooy wax ne jàng moom ngir faru waaye nag loolu Cheikhona perte réew mi ñoo perte ndax Cheikhona su duggoon ci gouvernement Sénégal man moo jëriñoo xam-xamam kon loolu dina nekk lu ñu amal njëriñ. Idrissa nag li ko tax a dugg ci gouvernement moom moo ko xam ndax gouvernement moom kenn werantewul na waxtu boo ci duggee moom puissance ak force boo mën a am ci opposition dina la noyyi. vraiment benn Sall gagné ci moom mu gagné ci moom loolu li xel moo tax ma lépp da analyser. kan moo ci gagné ci ñoom ñaar. donc kooku moom mënuñu ko xam ci kanam lañ koy xam. parce que daal mënuñ koo xam. parce que tamit daal mënuñ ko xam. loolu moom mënuñ ko xam moom mënuñ ko xam. mais Idrissa Seck jàpp nga jot nañu perte instant yii. waaw man nag gis naa ci média yi ñu bëri di wax na bàyyi nañ ko. xam nga Sénégalais dafa xamul wax de parti loolu Sénégalais miinu ko. waaw. lan nga gisee nit ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni ku génn ci gouvernement bi rek da ngaa baax ni da ngaa bon. dama waral nit ñi di am gis. non loolu nag dama jàpp ni
ñoom ay Aliou Ngouye Ndiaye yëpp dañoo xëy daal leen fi daal gënoo baax naa nga sànq ay Moustapha Diakhaté dégg ñëpp fi mu toll nii ñu ngi wër di ngaañu Macky Sall alors que xamuñu woon seen biir na am Sénégal yi moo tax ñu am gis-gis boobu képp koo xam ne si da ngaa génn ci gouvernement bi ñu ngi bu baax la amul problème dafa génn askan wi mais boo duggee ñu ngaañu la donc Aliou dañ ne ñoom ñëpp bokk benn objectif. waaw xam nga loolu Sénégalais am loo xam ne nit ñi ñoo nangu parce que tamit soo xoolee ku mel ne président Macky Sall li ko jotee ci nguur bi. maanaam affaire waase wu rek dugg ci nguur bi génne ko ñu xatal ko mu dem góorgóorlu toog rek yàlla ñu. waaw waaye nag xam nga nit ñi li ëpp ci dañuy dox ci loolu la dañu war a xam ne gouvernement école maanaam équipe football la. équipe football des fois nga dugal ay nit des fois nga génne ay nit man nag li ma gëm dans la forme moom gëm naa ne ñoom ñooy ñun ñëpp ak ñoom Aliou ñu jaay ak parce que tamit fi réew mi toll stabilité lañ ci soxla ñu dal ak jàmm te tey international bi yëpp dinañ xam ne Macky Sall dañu gouvernement union nationale loolu ñun ñëpp xam nañ loolu moom lu mu bone bone rek am na lu mu ci gagné ci opinion moom Macky Sall parce que tamit à l'étranger tubaab yi yooyu dañ xam ay xamul naan Sonko moo bañ a Sonko moom bu dëkk Idrissa bi ñoom loolu rek information bi rek ñoom loolu la ñuy yàq kon nga jàpp Macky loolu la ñu wër waa ci la te tamit jaaru na fi réew mi toll tamit parce que maanaam bu ci gouvernement tamit bu doon moo lay tax loolu gën a parce que loolu nga ànd ak Diouf maanaam ministre sans portefeuille man maa ngi koy fàttali. yow Sénégal yow waaw loolu xam nga yeewu ak Sénégal ak boobu ak léegi maanaam communication moo yomb tool boobu moom moo yomb tool man lu mel ne réseaux sociaux yi WhatsApp yeeg naan loolu moom effectivement loolu moom dëgg la suñu sama kon dañuy gaawal rek ngir jàll ci beneen actualité pour nga commenter ko mu jëm ci wàllu mbëkk mi gis nañ jamono ji motul ñaari la daanaka ñaari téeméeri nit faatu nañ ci li nga xam si moo di géej gi te yow nekk nga Europe di fa dund en tant que koo xamante ni dafa diine nga tey di gëstu ci réew mi nan nga gisee xale yi dañuy bëggee dugg ci géej gi di dem di faatu te sax li ci gën a yéen a gën cee jéggi dayo mooy ren jamono ji ñun ñaa ngi faatu mais boo tàllal ñu ko laaj danaan bëgg son tey ji damay dem bu ma mënoon def tey mooy dugg ci géej gi ban gis-gis nga am ci détermination boobu nga xam si xale ñoo koy dugg ci géej gi faatu. waaw xam nga équipe de clandestin day ñu sonal comme Sénégal rek la sonal waaye dama sonal sa tubaab Afrique surtout tubaab yi ñuy fekk def leen sonal ndax man tim réew laa nekk def naa sa 10 ans waaye nag dafa am lu ci sëñ Saalum kon 2007 bi ñu ko waxee dana lii dana ngeen ci ñaan maanaam mbas mbas mi ngi mel ni atum socce di ndax ak mbooloo ñu ngi songu gi di dem ñu ci defee xamuñ lu leen koy defoo te mënuñ koo wax maanaam première cause saa yu baatin bi foofu moom da ngay xam ne mbas premièrement tamit ñoom maanaam umpale moo leen def umpale lan la umpale maanaam umpale situation dafa nekk actuellement parce que tey li ko tàmbalee mois de février ba léegi ñu am contrat de travail fixe ñu embauché leen ñu case intégration dañ leen a toog case intégration moom dem nañ ba liggéey amul ñu ne leen da ngeen dem ko kër gi soo leen doon am 100% 10% nañ lay jox tey soo doon am téeméer ñu jox la juróom-ñaar. mais da ngay conseillé xale yi ñu toog ci Sénégal ak tamit ñu jóge ko bitim réew ba ñëw sa situation sens. waaw xam nga foofu la cause problème bi nekk parce que da ngay nekk fii nekk sa xarit ngeen di ànd di góorgóorlu di jaayantu wala ngeen di ambulant wala ngeen di naan mu dem ci Europe ñaari at ñett ñëw tabax kër. foofu tamit foofu lu neex a désordre da ngay foog ne kii dans la réalité nii la demee mais waaye xam nga nit ki wërsëgam ak li yàlla dogal ci moom dafa aju ci dëkk fi ne Europe am nañu fa yàgg ba léegi sax mu maanaam kër sax amul. mais fa la yaakaar waaw fa la yaakaar effectivement waaye maa ngi ko koy def daal lu ko def daal la moom parce que li ma lay wax noonu ñàkk a bañ a xam man gis naa ko 2016 ay nit ñoo xam ne ci mbedd yi la ñuy faral loolu kenn moo ko dama naan wàcc sama nit ñi seen ci mbedd yi la ñuy faral ay Sénégalais Mali Guinée Burkina kenn fan te gouvernement Union européenne jël na ay milliards financement egg nañ ci man dëkk bi ma dëkk rek am na foyer yoo xam ne ay cash yoo xam ne ay téeméeri nit ñoo koy nekk dañu obligé di jàppale commune yi maire yi ñuy luy ay appartement di leen dugal mais mënuñoo far ñëpp weer wu dee ñu jox la 80 euros kon ñoom def nañ ci liñ man lépp Union européenne waaw. mais loolu moo tax toog amul fii amul dara wala sa kër. non déedéet julli jërëjëf yàlla du xaw. daa jàpp ne mbëgg yi moom xaru la. xaru la parce que tamit lan moo tax xaru da ngay xam géej gi nga xam ne amul bànqaas ak ñu mel
balaa nga xam ne loolu xaru la nga dem ba am sa visa yéeg ci avion ba avion bi dekk ngay xam ne te yow yaa ngi ci noonu yëpp te ngay xam ne tukki li gën di waxoon kenn amul mel asal avion rek nga xam yaa ngi ci noonu yëpp soo wàccee sa visa nga ba dugg ci biir dëkk ba soo duggee nag ba ci biir dëkk ba toog bañ dalal la ñu ngi réalité yi. est-ce que yooyu kon suñu ji yor nguur gi yor moo war a non xam nga tamit xam nga loolu xam nga gouvernement yi surtout ay milliards ku far nekk milliardaire xale nekk lu am 20 millions bu ci géej waaw xam nga loolu tamit loolu loolu xam nga Abdoulaye xam nga ko gën a jàmbaare ci gouvernement Sénégal yi fi jaar ak dem na doucement ko ci parquet donc immigré clandestin te moom la tàmbali te moom la tàmbali te taxul mu jeex te pour foog ne immigré clandestin Sénégal rek la ay Bangladesh ñu ko daan ak yeneen dëkk yi xëy na nit ñi dañu information si jàmm ñu ñëw ci li ñu tax a tudd ñu jëm ci wàllu waxtaan bi sëñ Modou Faty lañ bëgg waxtaanee ay cosaanam ak nekk nañ ci réew mi ak fu mu jaar ak sëriñ bi ak ci yu daan mën ba egsi bi sama question bu njëkk ci lu ñu sëñ Modou Faty maanaam gis nga ni Sénégal bu njëkkoon ay xeet yoo fi nekkoon muy buur yi ak ceddo yi ak sëriñ si xam naa laaj moom dara mooy jëm ci moom ci askan bi nga xam si moom la bokkoon ci ñan la bokkoon ndax moom dañoo nekkoon ay ceddo ba di kan ñu nekk ay sëriñ wala dañoo nekkoon ay buur ci askan ci fan la bàyyi ko ay maamam ñoom. waaw li ma ci jot a xam nag xam nga yow saa salaam da ko wax ne ta'allamu min aqaaribikum maa tasiluuna bihi arhaamakum xam ni loo leen jokkee seen mbokk loo xam ne da ngeen mën a jokkee seen mbokk maanaam bu leen xam seen askan wi ëpp juróom benn maam moom nag askan bi ñu wax ci ulamaaw taarix ñoom xam-xamu taarix bi ñu wax ne cosaanam ci kër baayam na fi nekk ñoom ay sëriñ lañ yaayam nag am na ñu ne Baati Njaay ba nga xam ne moom Modou Fadiama Baati maanaam Baati Njaay ñi nga xam ne mooy maamam moom du yaayam wax nañ ne ak ay mbokk lañu donc côté kër yaayam ceddo yi la waaye fi ne ceddo yi baat bi dañ koy wax waaye dañ koo leerlu ñu bëri dañuy dégg baatu ceddo ceddo yi maanaam waxin la ndax soo xoolee ceddo yi bi ñu nekkee ñoom lépp luñ la mosaan a wax ci àddina doon nañ ko bindante amul signature dara du ci am donte nag naam doon nañu amaat yeneen melokaan bu mel ni di noonu nit ñi lekk seen alal waaye nag suñ lay wax baatu ceddo maanaam mooy góor soo xam ne lu mu mosaan a wax def ko lépp ci ñoom ceddo dëgg biir daanaka war a boobu bëri wu kon baat bi dañ ko yàq. da nga wax ne loolu day nëbbu jëf yi daan def ñu. non point la ci point xam nga suñ la waxee ceddo yow automatiquement sa xel day dem ne naankatu sàngara. naaw jaww ji am waaw loolu jikko la ci seen jikko yi. waaye amoon nañ ne ay qualité yoo xam ne xam nga affaire ndox ak kàddu l'islam dafa koy fekk ndax soo xamee soxlawu jaahiliya wala maanaam soo xamee jaahiliya suñ koy waxee maanaam naan ñu ne soxlawu jaahiliya ak jaahiliya ci Qur'an suñ ko waxee mooy maa xam dal islam yi jiitu islam boobu ndox ak waxtu ànd mi ngi fi woon. Islam dafa ñëw rek renforcer ko. maanaam ak dignité yooyu mosu fi alxuraan daa ñëw rek renforcer ko. gën koo doole waaye loolu waaw. léegi yaa ngi doon wax ci ni suñu Faye mi ngi bàyyi ay maamam ndax jëkk ay sëriñ la ñu woon. ci côté waajur jigéen ñoom ñu bàyyi ko. waaw maam dama wax ne waajur bi ñu wax ne Baati Njaay. bokk na ci àll ci Jolof. xamul nag. doomu baayam wala seen i maam ñoo bokk. ndax ñu mel noonu pour nga mën ci xam bu ba xam ne lu leer la loolu foofu nga dund ak mag bi si ñoom pare ba xëy na jamono moo ko dundoo suñu mais dafa yàgg boo xam ne après 2 ans ci kanam nga am siècle nga am 100 ans ci suuf kooku yomb dëgg wax ci nag looy wax rek da ngay fexe ba wax lu la leer ndax loolu boo ko dara jël waaye ñu ko dara jël waaw du suñ jamono ji sa ñoom pare dafa yàgg boo xam ne 1923 nga dem yaa njëkk dem suñu tubaab ñetti at ñeenti at kon te seetlu lu yàgg la ci nattukaay yi. ñu ñëw ci ay waajur ma ak ay laata muy jënd sëriñ bi ci ñu daan dund ci ñu nekkoon ak ci ñu daan ñëw. waaw xam nga def suñu baara fu jëm baayam. borom xam-xam loolu te Jolof. waxoon nañ ne lu ne am na ci ñeent fukki taal ñeent fukki kër ñeent fukki naaru góor ñeent fukki jàpp. waaw moom kilifa la woon ci Jolof. boo xam ne ñëpp ko xamoon. mu yor daara di jàngale alxuraan te boobu loolu moo fi nekk.
ndax après l'islam ñu fi nekk mooy yor sa daara di jàngale boo waxee ne sëñ bi yu woote yoonu yàlla bi actuellement daa xam sa borom yor daaraam ci jot di jàngale amoon na ay doom baay am na ñuy wax yoobu mët ak man laa min mët man laa min su ma la ko doon wax tënk maanaam maam la ci ñoom suñ baare nekk bi parce que moo jur ñoom suñ doogu ñan bu jox doon bàyyi si moom Fadiama su fekkee ne juum na am na tamit aussi sayar mati wax nañ ne mati bu sama tudd ak soxna Jaara ñoom bokk ngay bàyyi am na ko ñoom Ngóor Saane ca Jolof moom it doomu bàyyam la moo jur alaaji Ousmane Niang jur alaaji Niang bu Guet alaaji Niang bu Guet yëpp xam ci dafa ji fii ci daara Jolof waaw seen baay nag ci tarixa ci jàll la nekkoon moom tafsir baara ñu wax ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane yi dégg naa waxoon ne leen tamit waxtaan ak ñoom ci tarixa bi ñu demee ba nekk ma leen sa fatiye bi ba leen bàyyee képp ku ci jàpp su ëllëgee dinaa la ko def sa kurus la xam la sànni biir àjjana loolu nag waxin la kon dañ doon dañ ciy feeñal ne bu jaagee sëñ Modou Fadiama daa bàyyi la ko bàyyam waxoon day doon dañ ciy feeñal maanaam ñëw sëriñ Bara Khoudia fi mu tolloon ci kàngam si Ahmed maanaam ci tarixa si Ahmed Tidiane te tarixa loolu yàlla yi boo ci jàpp di gëm ko rek mën na laa yóbbu sa borom ndax sa waa yu tamaay la ñuy daal ak tawax yaa xam ne ci jaay waaw boo ci jël rek te gëm ko rek mën na laa yóbbu ndax defar nit ki rek wax dëgg. loolu mooy ay waajur suñu Fadiama ci lan daan yëngu laata amoon seen suñu Fadiama daan jàngale daan bàyyi wala daan sàmm lan moo nekkoon ay yëngu yooyu noonu. waaw moom wax nañu ne ci daaray baayam la nekkoon. ci Jolof yaayam dëkk Bawol mooy ci daara bi di jàng baayam nag daf koo mas a wax ne ko addina yi mu yàgg na delluwaat sa kër ndey ndax yaayam di ko jur solo maam Maaram Mbàkke la ndax Fadiama Mbàkke saxit soxna Musa moo ko jur Maaram moo jur kon maa ngi sëñ Modou Fadiama sëtu maam Maaram saxit soxna Musa ak Ahmadu soxna Musa muy maa ngi soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay saxit mooy maam sëñ Modou Fadiama mooy maam bu góor bi jur yaayam Ahmadu soxna Musa moo jur maam Asawaalo mu jur soxna Jaara kon day mel ne bokk ci maam Maaram directement moom sa amul maam Maaram ndax sëñ Modou Fadiama ak soxna Jaara seen ñaari maam yu góor yi jur seen yaay ñoo bokk ndey ak baay saxit mooy maam sëñ Modou Fadiama Ahmadu soxna Musa mooy maam soxna Jaara mooy maam soxna Jaara mooy première cause bi maam Balla Aysa mi nga xam ne mooy maam Sëñ Tuubaa bi góor nga xam ne moo jur maam Balla maanaam maam Balla maam Maaram moo jur maam Maaram jur maam Mor Anta Sali mu jur bu baax bi maam Balla moo doon caatu maam Maaram soo xoolee maam Balla moo saxi mi maa ngi si ñun Fadiama ñoo bokkaat benn baay soo xoolee Ahmadu soxna Musa mi maa ngi soxna Jaara nga xam ne moo jur maam Asawaalo moom maam Balla ñu bokk benn baay kon gis nga sëñ Modou Fadiama moom Sëñ Tuubaa moom soxna Jaara pour nga mën a comprendre première yoonu njëkk yi ndax nit seen ñaari maam bu góor bokkee ndey ak baay soo amee loolu kooku sa jarbaat lay doon waaye nit tamit seen bàyyi Sëñ Modou Fadiama yaayi Sëñ Modou Fadiama ak maanaam maam Mor Anta Sali seen ñaari bàyyi ñoo bokk benn baay muy maam Balla ak say kon fii muy boo njëkk boo mu ci léegi moom ci kii bi la nekkoon ci daara baay la nekkoon daan jàng daan liggéey léegi ndax man xam naa waxtuwaale dina nga xam naa dañuy profité kii waxtu rek suñu sema ñu ñëw ci gisante ak sëriñ bi nan la dooree ci fan la ko commencé gisante ak sëriñ bi ndax dafa dégg sëriñ bi ñëw jéggul ci moom wala daa ñëw di ko ziar si wala daa sëriñ bee ko woon. waaw dañoo wax ne comme li ma la leeralee mbokk nit ñi. waaw Sëñ Tuubaa bi bokkam. lañ wax ne bis la ne maa ngi dem ndax soo xoolee fi ñu nekkee doom bi mooy doom yi yaay doom bàjjal la ñuy wax ne si man Sëñ Modou Fadiama xam nga mag ñu baax yépp damaa bëgg nga xam ne Jolof lañ dëkkoon Jolof mooy défendre Sénégal maanaam Tafsir Bara Khoudia fa la dëkk
maanaam Mbacke fa la dëkk. Alaaji Abdoulaye Niass bi nga xam ne moom Cheikh Ibrahima Niass fa la dëkk. sëriñ si dëkk Kolaar. ñëpp fa la dëkk. ñëpp Jolof lañ dëkkoon Amath Moussa. ñi nga xam ne maam la ci Soxna Jaara yi ñoom Jolof lañ dëkk. maanaam ñoom sax seen cosaan foofu la ndax Amath dañ doon wër seen doomi baay bi ñuy wax Sidi Ali. juréeru ba ñëw ba Jolof kon man ñëpp tey ñu leen tudd Jolof la dëkk maam Ousmane muy maari Alaaji Malick maam Tafsir Demba Bourama Si Ousmane muy maari ñun ñëpp Jolof lañ dëkk kon Jolof mooy taarixu Sénégal fi la sëriñ si yëpp daje woon na ginnaaw nag jële leen Tafsir Maba tasaare bu nekkee ci jihaadu islam boobu ñoo ko doon def boobu dajale sëriñ si wàcce ci Kaffrine maa ngi fi bàyyi seen Fadiama wàcce Alaaji Abdoulaye Niass côté Kolaar. fi ñu Kolaar. boolu Porokhane loolu maa ngi andi sëriñ Porokhane tasaare ak sëriñ Sow sant Ibrahima. moom nag bu ñu déggee sëñ Tuubaa la ko fa indiwoon mooy ak njaamu si. jaamu si maanaam jël si cëriñ njaamu ak doomu liggéey. waaw. doomu liggéey. ba mu ñëwee nag sëñ bi nag sëñ bi am lu mu ko julli lool rek sëñ bi ngi tàmbalee def dafaam bi woote bi. ñu ko daan xamal ne ko am na yoon fi nekk mooy yoon boo xam ne mooy xam sa borom la. mu xamal ne ko waaw loolu dama bëgg la waaye man xaalim laa borom xam-xam laa aalim laa bu jëmee sama xam-xam laa. kànfoori laa xaalim kulli fànni laa kon nag loolu kon daal loolu moom fekk na daal am na daal ay may yu ma sama borom defal ci loolu nag la ko suñu tubaab jugee suñu ma fànni sax moo fekk na sore ci sama borom ne ko maanaam malaaka yërmaane suñu jigéen maa ngi koy dégg moo ko amul loolu baax na waaye dégg bokku jëm moo ko bëgg suñu wax ko la waaw dégg ma dem ba am maqaama dégg malaaka yi yërmaane suñu jigéen ci asal nga bokk mën ko waaye bokku ci ndey la moom mën ko loolu la ñuy def ba bokku ci am na ñu ne bi waxtu julli jotee sëñ moom Fadiama ma wax sëñ Tuubaa dama ko jiital waxtu timis jiite Fadiama moo ko ginnaaw bi nag la ne ko nag kon bii dama cee bëgg bokk mu ne ko dangaa bëgg ma tuub la wala ma tas la takkaat wala ma tuub mooy néegu ñax su ma xaar ne ba màgg dañuy jëlaat ñax bi def rabaxaat teg moom si ko mu ne ko tax ma takkaat bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa sax moo mat sëñ bi am nañu ne ñaari soppe liggéeyal ko loolu ci Mbàkke Kajoor la ko fekk ku am gën a moom wàññeeku lii moo ko indi ginnaaw bi loolu nag comme baayam dafa ko mos a wax nag lu mu yàgg na nga ñibbi Jolof sa kër na nga ñibbi Bawol sa kër lay loolu mooy cosaanam mu nekk ci Mbàkke waaw. yaa ngi wax sànq bi muy ñëw ci sëñ bi fekk na mu amoon ñaari soxna ñenn ay doomam yoo xam ne si ni ñoom ñoo gën a àdduna daal am ñu jébbalu sëñ bi. waaw mooy ñi ma la wax ñi nga xam ne ay doom ñi nga xam ne xam nga nag moom dafa bëri ay doom yu génn àddina. waaw ndax fi ne ñun sëñ Modou Xëri mi ngi faw ne moo ci mag. waaw daanaka ci ay doom yu mujj la. est-ce que. ndax soxna Xëri Jaxate dafa yàlla dawal da doon def doom bu mu am rek ñu faat. doom yaa ngi si Modou Xëri. waaw parce que sëñ Modou Xëri ay mag yu génn sax la. waaw moo tax comme ñun loolu taarix bi day xaw a compliqué ci ñoom. waaw même sëñ Modou Xëri mais ñu bëri moo leen ko ci nekk li faraatu ko ci ak seen mag ñi fi nekkoon. te ñoom ñu bëri xamuñu ko. léegi sëriñ bi sëriñ Faye bu ñu jébbaloo ci sëriñ bi dafa nekk ci sëriñ bi tamit ñu ngi war a delluwaat ci dafa nekk ci kër gi maanaam ci Mbàkke ko door wax nañu di ko rootal xam nga suñu tubaab kenn ko ne nag ñun danaan tërbiya am ñoo xam ne dañuy jàng ne ak faam am ñoo xam dañuy bala kees am na ñoo xam ne dañ leen wàcce loo kaay yi dañ leen dundoo kaay maanaam loolu tërbiya moom sëriñ bi moom magoon ci saa yi moom ak sëriñ parce que suñu tubaab ñoom 1853 la am na ñu ne 1853 mooy taarix bi gën a sax 55 la waaye moom di gën a wér daal moom doon sëñ bi waaye lan la mën a jox wax ci ñi nga xamante ne moo doxal ci diggante moom ak sëriñ bi ci loo xamante ne dafa xaw a spécial loo xamante ne bu demee ni comme yenn kàddu yoo xam daan na ko jokkalante ak sëriñ bi wala yenn jëf yoo xam ne si daan na ko jokkalante ak sëriñ bi wala sax yenn loo xamante ni sëriñ bi dakk daan beral ci seen diggante ñoom ñaar. xam nga sëñ Tuubaa def bu baax weesuwul rek ak bëgg koo cëral ëllëg ci weesuwul mooy mu jawal ko ne ko damaa bëgg nga dem seen bu baax boobu sëñ baa ngi geere ne ko yebal ko moom suñu bàtt bi su ne ko dem leen génne ma bu asan ko mooy ñaari sañ yi nga xam ne ñu njëkk Tuubaa
ndax Touba amoon na waaye ginnaaw bi dafa raaf. sëñ bi dëkk bi ci wetu jumaa ji. dëkk la daal di mën dëkk la ci deuxième phase. loolu laataa muy dem ci géej gi la wala bi nga sant Touba wala. waaw loolu am na laataa muy dem ci laata muy dem ci géej gi waaye sant yooyu yëpp am na waaye ginnaaw bi dafa raaf. ndax ñu ngi si waatee léegi ba léegi rek ñu si waat Touba Touba bi ñu ngi ci résidence waaye ñu yóbbu Jolof yóbbu Gànnaar ginnaaw ba 1929 loolu cër moom koo weesu ndax ñu bëri tey ànd nañ sëñ Touba ñu ngi ci àll Kajoor yi wala àll njàmbur yi te fu sëñ Touba nekkoon dinañ koo fekk ñun kon suñu yàlla laaxee ñu ñëw ci loolu sañ ci kon ñun loolu ndox laa doon xam mënu ko tey ndax tey buñ dëkkoon Jolof tey suñu Touba nekkoon ko bokk na ci jàngale yi sëriñ jàngale yi léegi sëriñ bi bu ñu demee ci géej gi suñu Fadiama boobu mi ngi fi woon ci lu mu nekkoon ci yàlla yëngu-yëngu nekkoon diiraa bi nga xam ne si sëriñ baa ngi àll baax waaw man de dégg naa seen émission bu ñu seen soxla mais dégg naa suñu Touba bii ñu nekk ci géej gi kenn képp moo xam ci sëñ Touba nekk ñu si yóbbu Fadiama seen bi sama laa dégg ñu seen soxla naa seen soxla boobu ko nekk dinaa gis suñu géej moom ñu ngi ci daara la jàngal ak ndax suñu tool ndax sëñ Touba fii moom la juddoo fii ci Mbàkke ci wetu terrain ci bël kër boobu mu juddoo bi muy dem ci géej gi sëñ Modou Fadiama la ko bàyyi jox ko spécial soo demee ñoom daal lu saw fa lañ nekk kër gi juddoo jox ko te boobu ñëpp indi ne ko dangaa bëgg a toog xaar na ko téye ko waaw bisimilah waaw kon wax nañ ne laataa muy dem ci géej gi sëñ bi da ko waxoo ba mu ñëw da ko amul damaa bëgg nga làqatu ci barab maanaam saxu soo xëyee loolu si nga wax sëñ bi waa dara waaw nee na mu ñëw ñu ko Mbàkke rek gis naa nga dem ba kenn na xamatul ci yow daal mu ne ko xaaka mu ne ko delluwaatal fàttuwaatal ci barab loolu ñaareel mu ne ko ñëw naa nga ñëw jël si tiim addina bi jant rek weer ko tiimee mu ne ko xaaka saa borom dogal na dem ndax maqaama boobu si lañ koy jëme ci biir loolu su ma la waxee ne la moom rek moo xamoon si waa bu nekk bu ma ko wax moom rek wàcc la ndax wax day am preuve sëñ bi ñu ko jàppee bu yóbbu ko gàmmu xam nga daje na fa ak sàmbalaw te sàmbalaw rek moo doon nekk xeeru Jolof waaw mos doon wax naan sëñ bi day mënumaa nekk sëñ bi tund Jolof ndax ginnaaw bi sax dafa jaxase woon sëñ bi tubaab yi ni sëñ bi moo tax taalibe yi ñu fay impôt ndax addiya yi ñu joxe ginnaaw bi yàlla nattu ko moom sàmbalaw de mu lekk impôt Jolof tubaab bi jàpp ko yóbbu ko gàmmu mu daje fa ak sëñ bi dañ fa daje boobu moom sàmbalaw bu buur la mu koy baliloo ak di ko tuurloo ko waa si toile di ko fay weer ci dëgg ba yàlla doon na gis bu ñu jël nañ leen sànq bi ca barab ba ñaar wiir bi ba ñaar lañ boole ci genn kaal bañ leen ko boolee yóbbu leen bañ egg ca barab ndax barab la boo xam ne moom daru sax ngay ren soo ko fay teg rek environnement ba fa nekk rek day leen ko xam ne balaa rab yaa diine ak yéen keroog bañ leen ba egg sàmbalaw moo nekk yeneen suñu tubaab gërëm ba la teg bi bañ noppee mu ne ko Samba daa koy gestu rek dama ne am yaa mun nga bokk tuuti bi wax te bokk nañ sama teer bi nee na foofa lu tiitaante bi ne am na nee na mu ne ma Samba wala nga mu ne ma waral sama ginnaaw te nee na boobu man juróom-ñaar fukki kilo laay pees juróom-ñaar fukki kilo laay pees juróom-ñaar kilo moom Samba waaw te sëñ bi am na ñu fanweeri kilo moom te ne ko gëmbal sàmbal moo nekk bi ne ndax ñu ko xam ñëpp nee nañ benn bët la ñoom sàmbal waaw ci mun jël benn bët sëñ bi ne ko gëmbal nee na am biir laa dégg moo xam ne mooy jéem a xool sama benn bët nee na nag foofu wax naa ne sëñ bi ne man de Mbàkke damaa xiif loolu te mu laa woon nekk Jolof nee na sëñ bi ne ma ñu jékki-jékki am ndab lu yëwét ko ñëw walla ndab lu taaraam bu fees ndax kenn ci fere yi amul faale moo ko ne ko moo ko fi indi kon loolu suñ la ko waxee nga ñëw sàmbalaw rek ci biir loolu bi ñu ñëwee nag ba prison bi jeex mu jël si Sénégal diwa sëñ mu faale ne damaa bëgg a fasante ni mu ko bëgg ndax defal na ma taal ba mu ñëwee ba wut ko ba gis ko may ko doom bi ñu wax benn sang lay jaay benn sang lay jaay am na ñu soxna faj ngeen ñu dëkkoon ci wér ñoom bàyyi daal may ko doom loolu kon suñ
nga ko waxee loolu kóllëre ko. firnde laataa ñu ñëw ci Serigne Fadiama ak li nga xam ne si mooy ay taalibeem ak ay nit daal ñu yar lan nga ñu mën a waxal ci li nga xam ne si moom moo di mujj Serigne Fadiama ci àdduna laata muy làqu wuñu boromam. waaw xam nga moom dundam lépp. ci mbiru jaamu yàlla ak liggéey ak loolu ci déglu Sëñ Tuubaa. ndax bu Sëñ Tuubaa yabalee mu ñëw sant Tuubaa am ñu ne fii la sant fii ci biti semaine bi fii ci mbal. waaye dama fii ñëwoon jàppoon. te boobu mooy saxaar. mooy saxaar waaw xam na ne dañ def fii mu demee mooy saxaar si. amuñu ne boo ko jógee fett la dem. fett ñu ngi fii ci boori Cheikhona. waaw man ñi xam nañ fay ñu leen ko indi ba yàgg mu génn ba yàgg mu ñëw fii ci kër Moussa bi bu toll kër Jaxate kër Samb sanc foofu ba yàgg ñu xëy suba gàmmu nag boobu amoon na cheikh yëpp dañ ko daan tere si ñun cheikh ak ñëpp ci moom la ñu gàmmu si ñu gàmmu ba xëy suba rek mu ne Moussa jël leen nii ñëw fekk fii ñu mujj a nekk ñu yëg nii dañ ñëwee ne Moussa jël ñu baa gi jàng soo fi yaasi fu mu daanoo foofu la ñuy def jàkk est-ce que ñu ñëw Moussa bi jaasi daal ñu samp ñu njëkk samp ñoo jàkk ji waaye gis nga nit yàlla yi seen bët dara am jeex lu ñu bëgg yàlla def loolu dara ay général bu ñu sampee jàkk yi mu ne nañ delluwaat ngeen dem léegi ñëpp nañ delluwaat ñu delluwaat fii ba Kër Moussa bi ngeen léegi ñëpp doxal si dëkk bi mu ne damaa bëgg su ma faatoo na ngeen mën def fii ëllëg su mbërum yàlla nga ñu gisee ngeen doon fekk nañ dugal ñu si wàllu mbërum yàlla ñu ko daan wax gis nga néegam boobu. waaw ñenn ñi nga xam boobu mu teg. bàyyi seen ñoom caatam nga xam ne dimanche la ko feral dimanche day dégg si. mu baax. moom bu ko defoon jàkk. gis nga seen jeex nii du sëñ. ndax soo ko yotoon tey ba. sëñ bu baax mutu yàlla yëpp ko ñaan. kon néew ñu am boobu. waaye yàlla yi ñu bëgg. balaa nga dina wax bu bëgg yàlla bëgg na moom dafa day jàkk ji. waaw te moom nañ ngeen nekk yi dund la. te du nekk suñu kër wala duñu ko te yàlla nee na. su ma naroon dem boo mën a wàcc addina. lu gratte-ciel boo ko mën a étage. gratte-ciel mooy soo demoon Amérique. comme ni mu daawoon tànn. wala biir New York. mais lu étage la def gratte-ciel rafet dama ko fiy teg. lu jàkk ñu ko ba mel ne tànn bi rek fa laay yàlla nee na suma ko moom. lépp ay taw kenn. macha allah man mii ñëwoon ci taalibe yi nga xam ne si bàyyi woon nañu fi suñu fay ma xam si ay taalibe yi ñu daan kër bi ba ñu gaañu ñu bàyyi leen. waaw. taalibe yi man am naa lu ma ci xam. ndax toujours damay dellu ci moom rek ne la ku yàgg la. waaw ku yàgg la koo xam ne taarixam. ki ñu doon xamal dara ndax seen borom xëy nee na. man bi ma ñibbisee fii kër gi. lenn rek laa am mooy dañ ne moom sa kër bàyyi bi fii la waaye taalibe yooyu amul ku ci jiitu sëñ Moussa mi nga xam ne moom bu mu naatoo moo la ñu leen njaboot. sëñ Moussa taalibe la. am na ku ñuy wax sëñ Mor Samb bàyyi ñoom ay Samb da ngeen dégg. ñu ngi tëdd fii ci ron taalibe la. man mii sama côté këram léegi sama digg Mbàkke taalibe la boo xam ne ndax ñëpp xam nañ boo xam ne njëkk a àndal moom la ci Saalum. jàngal moom. waaw taalibe yi daal bëri bari na ñu nekk Saalum ñëpp. Alaaji Samb taalibe la boo xam ne gis na liggéey na. njaboot bi nga xam si moom ñoo fi bàyyi ndax mën nga ñuy gaal seen tur comme ni ñuy seetaan tamit ñu mën a xam. waaw waaw li ma ci jot a xam nag mooy. góor ñi. waaw lépp ci ay doomam ba ko gisal. bàyyi woon na ci sëñ ñoom ak waaw góor la woon. sëñ ñoom koy góor la woon. sëñ dëkk Orval góor la woon. bàyyi sëñ ñoom la góor la woon. jigéen ñi am na ku ñu doon wax moom soxna Fan ne muy maam ña waaw am na ku ñu doon wax yaa bu sa xëy man fàttaliku naa ko maam bu sa xëy. te ku ko fàttaliku laa. ak yaay ñoom asu nekk ak ñoom ñëpp. ay ngoro suñu fayal suñu jamono xam naa waxtu jeex na waaye mënuñoo ñàkk bañ a laaj laaj bi nga xam ne si ñu bëri nit ñi ñu ngi koy posé ñu ngi posé question bi rawatina sama maas gi moom lan nga jàpp moo tax suñu Fadiama siiwul comme yeneen seex yi Sëñ Tuubaa ak donte daal di mu am sëriñ bi yëpp lan moo tax amul benn visibilité bi nga xam ne si ñun gis nañ ko ci maam Serigne Fall gis ko ci ñi nga xam ne si mooy suñu bàq bu seen suñu Samba maanaam suñu Samba donte kii la waaye si jamono Sëñ Tuubaa day bokk waaye yeneen seex yi nga xam ne si ñëpp ñu am dimbali ci yoonu murid par rapport ak suñu Fadiama nga xam ne si moom loolu demee noonu ci wàllum siiw. waaw xam nga siiw. siiw ci nit ñi ak siiw ci yàlla bokk. siiw ci mag ñi ak siiw ci gone bokk. yéen a jàpp ne seen borom Fadiama siiw
ci li gis jamono waaw yéen jamono xam nga yéen doon gone yi yéen gën a foog loolu waaw waaye tey boo dem kër sëñ Touba foofu ak samp yi sëñ Touba samp ku la ci laaj foo liggéey soo ko defee sëñ Touba yow xam nga loolu bokk na nga jaay jamono xam nga koy romb buntu garage gis ko calendrier wala loolu jamono rek la loolu moo tax man siiw ci mag ak siiw ci gone yi sëriñ tey ndax loolu ñàkk siiw boobu am na doon sëñ Touba yoo xam ne am na ñu leen xamante ni te teewul maanaam ñi jàpp ne dañoo siiw ak ñoom ñoo tolloo naqar ndax lu seen daal ko xam nga doomu sëriñ Touba yi nga xam si ni yàlla def na ñoom dund yàlla nit ñi xam na leen waaye tey boo xoolee tey jii seex yi nga xam si ñoom nekkoon suñu Fadiama am na lu bari nga xam boo foo dëkk bu Sénégal boo waxee da nga xam xam nga loolu xam nga siiw ci yéen siiw ci gone ci yéen waaw xam nga siiw da am lu koy waral waaw maanaam yàgg si mun Fadiama nee naa la 24 la dem Cheikh Ibrahima mu ngi leen 1930 Cheikh Ibrahima 1949 la dem donc lépp day waral nga gën a jege jamono ndax lépp ku la gën a dugg ci jamono rek loolu mën naa waral sa pour egg fu mu war a egg mais sëriñ bi boo xoolee suñu faay yi mu tolloon maa xam ci suñu faay yi boo xoolee si ndax yi lay doon maanaam ci wàllum wilaaya bi man doon mais ñoo gis nañ seen dëkk ba nga xamante ne ci la nekkoon fu demee jëre foo tënk foo wax ci Sénégal nit ñi xam ko mais keneen gi am na dëkk yoo xam boo demee boo waxee keneen bi nga xam Sénégal kaay loolu tamit kaay ma wax la yàlla rek lañ maase xam waaw waaye maase moom xam mais ñi gën a bari doon la di wax déedéet ak sa boobu nga wax xëy na mën na nekk sa waxin ndax man yàlla dimbale na affaire ma xaasaba farfar loolu nekk ci sama bopp dama leen wax damay posé question seen doon yu mujj yi dama wax ne xam nga yow ça fait yaakaar naa moo tax man li ngeen jàpp si ak lii siiw ça fait tey ndax tey da nga gis tey man xam naa sëriñ soo xam ne 1988 ñii siiw ay kilifaa ngi sëñ Tuubaa pour leen ñoom siiw nañ ba weesu si mais loolu dafa nekk sax ba kër nañ bëriwul sëriñ soo xam ne si yor na yenn taalibe yi nga xam ne si ñu ngi koy gis ci yoonu mul maanaam comme kër nañ par rapport seen ay taalibe ak boo ko dëkkalee yeneen seex si nga xam si ñoom it ci yoonu mul taal seen ay xam nga yow loolu sëñ Tuubaa kenn ku ne dalaa seet ñun kër nañ sëñ amul Fadiama ñu sëñ Tuubaa seetalee dara ko dafa jug jàmm Kajoor dëkk bu mu dem salam tamaata lugul saafara bu mu dem ñu jël ko suñu am ñu ne dabal leen ko sëñ Tuubaa ne dabal leen ko ñëw ne ko dabal leen ko waaw wool leen ko ne ko foofu seete baan ko jëm kii Seex Isaan ko jëm Seex Anta ko jëm ne ko ñëw dama lay wutal sa cëru ko du saalum ci cosaan bi jolof la donte bàyyi saalum ne ko amul mën a ko mbàkk mën a ko bit bu bee fu mu kii mën a ko saalum mën a ko ëndal ko àjjana yow laa ko laaj kon nag damaa bëgg nga xam ne tund dëkk ci barab sàngam bokkut ak wërsëg wërsëg mën ngaa dëkk jolof man ma dëkk saalum moo ëpp wërsëg te sëriñ yëpp taalibe yi lañ rawantee waaye nag bu dee saalum mooy suñu cër nii te nga xam ne mbay ma rek fa yam kon ñoom it te ñu ne ñu doon sëriñ soo xam ne suñu ñax rek la ñuy dundee te amuñ lu ñu taalibe yi jox kon mooy sëriñ sëpp taalibe yi lañ rawantee kon fa suñu degré taalibe toll loola dañ leen koy naw waaye duñ leen loolu lañu suñu Tuubaa si te sëriñ bi sëriñ bi boole wu ñoom taalibe yi ngir ñu tabaxal ni daal jox ñu kàrkaar ñan la boole ñan la ñu tabaxal ay étage ko kàrkaar non dama laa wax ne la loolu pour ñu yàq laaj bi ndax dama laa wax ne la sëriñ bi boole wu ñoom doom yi mooy ñu xamal leen saa borom li ñu fi indi muy jaamu saa borom ak xamal leen ak taalibe moo tax kon dama laa wax ne la ci yàlla dimbali ci am ak ci ñàkk kon ñun waa kër ne boobu ñoo ñëwee taalibe ku dëkk fenn di borom wërsëg suñ taalibe bi yàlla boole ñu te muy noonu te ñuy taalibe Sëñ Tuubaa mënoon a gàddu Sëñ Tuubaa ànd ak moom yàlla baaxe leen kon que ñun yaakaar naa ne dañ leen di kontoo waaye bi ñu gis feneen koo xam ne ak ñu yàgg na ko loolu amul solo ndax nga jàpp yow sa bàyyi sax la dëkk kan moo ko teraam bi ne def na ko lim def ci yoonu Sëñ Tuubaa loolu nekk saa tool wala dëkk saa moo koy def moo tax mën nga wërsëg dëgg mais da ngay boole wu ñu taalibe bu ñu tabaxal ay étage ak ñu jënd ay kàrkaar waaw da nga jàpp ni yeneen sëriñ yi nga xam si ñoom seen taalibe loolu moo xam nga loolu soo
soo duggee foofu rek da ngay def laaj. dëgg la waaw te du ko jar xam nga lan moo tax. waaw ab sëriñ bu tari. ak boole wu daal léegi alal duggee. la mu yéen ñaar ñëpp maanaam bu wër daal. d'accord war nañu daal ci ñoom fa kenn na sa sonn kenn boobu noonu lan nga ñu mën a andil ci lu leer comme lu mën a. waaw man de li may doon ne. teen bi soo ñëwee fii tolloo ko sukkuraan. gis naa fi gàll ni. gis naa teen te wax nañu ne 1812 lañ ko defoon moom. te maa ngi 1980 d'accord lan moo waral kenn mujj naa sax est-ce que loolu bokk ci ñàkk parce que boo xam ne si nii ñàkk waxtu bi fi suñu fayda bàyyi woon kenn mujj naa sax kenn boobu nekk kenn boo xam ne si nii bu fi nekkoon wala bi kenn bu baaxee la doon toll lu ne mën ku ne mën na ci xew ci ndox moom. bëri na mandarga yi lislaam bu bëri yu raaf. waaye du sant bi ak teb yàlla ndax lislaam moo ëpp doole loolu. lislaam moo ëpp doole ay teewum suñu fayda. waaye. lu tax gën a symbole ci lislaam moom jiwul moom. waaye bëri na ay man. waaye gis joxam suñu fayda boo ko def ci loxo. loolu baaxal na ko tey fàttali ko ci jamono. waaye dama laa wax ne la mooy góorgóorlu ijtihaad. waaw nga xam ne ñun am nañ ko bi gën a faaw. ci àddina. waaw mooy mu bàyyee ñu suufam si. ay mag toog fi. téye ko. mu bàyyi ñu jàkka yi tabaxam bi maanaam jàkka yi ñëw nga xam bii. ñu téye ko. yàlla dañ ne alkamaalu billaahi wa rasuuli yàlla rek moom. mais suuf si mën na ñàkk parce que ci ngeen dëkk bu man bu sàggee woon du ngeen am fu ngeen dëkk sëriñ bi. non. in kay abdoulaye waasi am nañu abdoulaye waasi suuf yàlla am na tey ku seen bàyyee lépp. bàyyee nga suuf bàyyi laa la nga dem waaye di nekk feneen di kanam nga mais ñoom duñ doon ay sëriñ nga xam. am na ñoo xam ne gis naa ñoo xam ne bàyyi nañ seen doom ba tey. ba tey du ma la détaillé. dëgg la man maa la ko wax. ndax loolu lépp rek maanaam ci man wax la xëy na nag sama borom lenn lu ne la mu ca nam rek la ca nam. am na kon bàyyee jàkk ak daara ak picc mu sàggane ko raaf. loolu am na ci lislaam. am na ay daara yu nekkoon ñu tuddee daara yi suñu fayda daara yooyu nan la def mu mujj raaf. daara yi seen muur faale. daara yoo xam ne suñu ñu bàyyi si ñëw amoon na daara yoo xam ne daara suñu fayda la moom la tax moom la soxla waaw. loolu nag xam naa ne nga am ci lu leer. da ngay dem ci njabootam. ndax man daanaka dégg nga ku baax la. bu ma doon jàng alxuraan la yoroon na fi daaraam. ndax moom ku mel ne moom xaw ma koo gën moom bàyyi seet ndax koo xam ne ñaar fukki at ñeent fukki at. kay ma ñu suñu fàll bi ñu doon ko ne. lu mu taw lu mu xiin ñun suñuy njàng dem nga jàng ko. ci foofu ma xaw ma man ak sàggante. non non bu ma sàggante ne dafa taxawoon daara si muur fayda ma laa wax. léegi daara yooyu lan moo tax waxtu wu moom xam nga nag loolu nee naa la loolu. ma ko wax. tey comme am na njaboot. waaw xëy na soo leen demoon nga laaj leen ñoom ñoo may gën a xam waaye li ma xam ci Baye Cheikh laa wax. ndax man li ma xam ci moom bi ma juddoo ba gisatu ma. waaw loolu laa xam ci moom. lan nga gisee li nga xamante ne mooy lu jëm ci wàllum jumaa yi nga xamante ni tabax sëñ Cheikh def na ko mu nekk jumaa ju am solo yoo xam ne si wax dëgg yàlla rafetlu ko lañ ci man mais man ki man moom tey ki mooy jiite tey ki lu jiite bëri na sax ñoo xam ne si ni sëriñ ñoo xam duñ publicité ban commentaire ngay def ci loolu ak mu nekk est-ce que mënu ko war a nekk jumaa joo xam war nañu am ay ustaas yu toog di jàngal xam-xam comme ni ko waa jëlee defee ak yu demee noonu. affaire faraa'idul xay. faratay jëm. moom diggante jàmm ne la bii privé nit ki la moom la concerné yow doo si xuus. ku julli see ku julli si. waaye dama lay. mais imaam boo xam si saa su dugg si jumaa ji wax yàlla nga ñëw bi. xam nga imaam. si jumaa ji kon tamit bu mu imaam nga xam ne. waaw. imaam. yeesu sa dina koo xam ne julli dañ ko jiital. damaa bëgg nga xam ne seytaane nattul islam bu mas di jeex xëy na fii rek nga foog ne. waaw jafe-jafe gi ne. waaye parce que ci la waxtaan si. waaw moo tax ma ne la. day am yoo xam ne am na yeneen amaakin yeneen barab yoo xam ne. nattu yooyu ma nga fa. islam la yàlla nattu. l'islam moom koo xam ne saytaane du dañ di ko jéem a yàqal ndax da ngay xool Sëñ Tuubaa ci mën nañu ko seen ñaan la wala usbitan fii jamaatan tuqim salawaatul xamsi daaman yaa hakiim. yow sama borom nag mooy sama dëkk bi ñu naan Tuubaa. waaw loolu moo xam ne fii di ko juddoo te da ngay gis soo ko demoon. doo ko gis sax ñaari sax. jàkk ji soo fi juddoon tey. doo ko gis sàpp yu mag. loolu ci natt ak lislaam te kenn werantuwul ne Sëñ Tuubaa jumaam ji nee na banaa liyeeg baaxi dina am baaxi yaa bi xëy na xam ne saa borom tabaxal na ma jumaa joo xam ne du maam raatiyam leen jënaane ëllëg malaaka yi ñoo koy jël yóbbu ko àjjana te yàlla nee na kàllaa izaa dukkatil ardu dakkan dakkan suuf si lañ koy xel asamaan kon nag
kon nag ma wax la ne nag. waxtu bu ne seytaane mi ngi calculé ñu ndox ndox keroog ba mu ñàkkanteeg saa borom. la ak ko xam ne ndox mu siraat la. mu sax danaa dem kàr leen ci yoon bi sa dina yàq. suñu fay dafa am secret ci alquran ndax loolu seen njabootam ñu bay maanaam daanaka lu ñu ñëpp sax ñu jàng alquran moo koy gis ne naafile ñu ci naafile ci koor bi weeru koor yi ak doo sëtë bi nga xam ne si ñu bari taxaw nañ koy daal alquran kër ña sax dañ koy baax def alquran parce que dafa amoon secret boo xam ne si ni dafa am ci diggante moom alquran wala dafa am alquran bi xam nga yàlla suy fay maanaam du fay jëm deret day fay parce que deret ngërëmul yàlla ñu ndoxum si sañ kaa ni leen moom ngërëmul yàlla moo la mel ku ci laal rek ndoxum si fu mu laal leen ko alquran bi yàlla bi tàmbali ko ci bàyyi na tàmbali tafsir baax ca Jolof ca mën mu njëkk ngeen foofu dama ne foofu la tàmbali wax ko si biir wax yàlla nag nee naa la gërëm jëm deret lay gërëm loolu si mu am rek ci kaw suuf rek ñàkkul hasard mooy ba ci gone yu mujj yi nga gis njaboot yi ba ci yow nii di wax ak man bul foog ni sa juddu hasard la yàlla deret lay gërëm dama taxaw kër ñoom discret bi mu ay bàyyi faal ay taal yu xumbal yëngal dama wax ni xaw a discret ba yooyu yu bari yooyu duñ fi dugg nga jàpp ni seen maam yi leen tàmbalee ba léegi wala ñu wutee bàyyi fa ñu demoon ci ay baax bàyyi fa waaw non non yëngal naa waaye ñu ay yëngal kat daaw ci mbokk yi ñu xam nga moom nga yor yëngal waaye ñoom leen seen bàyyi bàyyi yow ndax koo xam ne seen bàyyi bi ñuy génn àddina miraas boppam wax ne danaa wax ak man wax naa man ren bi ma fi ñëwee bàq du ma fi fekk woo mbooleem ay doom am ne leen ñëw leen dellu ci borom yàlla ay doom yu bëri laa fi bàyyi doomu kay nag matul ñaanal faat danga koy ñaanal mu mag matul sëriñu ko ne waaw sëñ Tuubaa bi amul de alaata bu jafe jël say doom moom ngaa calculé ay intérêt naa bàyyi samay doom seen nga bàyyi ñu ñetti xale yu góor ndeysaan muy jëli góor waaw sëñ Tuubaa bi daal ne amul de sàmm na waaw suural na te ruural ndax man ngaa sàmm suural dañu wuti tool jàmm jox si la indiwaat na njaboot ci dem sëñ Tuubaa ma sonal ku tërbeewu ñu topp la macha allah kon nag sëñ Modou xëy neex keroog bi ma ñibbisee fii kenn rek laa am ci pencum kër ñoom lépp la na taras dañu ma sa kër baay bi jëlee ne kon ñaari xarit ñeneen laa doon ci sama baay ñaari xarit xeri jam ñaari waaw xeri jam mooy ñaari bant jam mooy tuddee mbaar waaw loolu laa doon ci sama baay kon nag moo tax ma ne la kon ñoom ñu jël seen tànn di ay gone di yéeg di wàcc ba liñ ci am ko si ci doom yi del siwaat te xoolal li fi nekk ci boo màggalu Tuubaa bu doon dag ne doom mu ne jox ma junni dañoo génn fii rëgël leen te suñ ko defoon tamit mu yema maanaam ndax seen chef daal xalaatal li fi nekk ci sama kër bii may wax ak yow man ñi nga xam ne dina doon gone laa sama kër bi lu ëpp ñaar téeméer ma ñaari nag laa lay ci màggal dama ko sant yàlla ndax te su ma leen forcé woon bopp bu ne junni daal bu ma su déwénee dañ koy def loolu mooy yëngal bu daal kenn fu ne ba nga wàccee garage sa kër mbokk nga def te su ma leen di leen bopp bu ne junni loolu ñaata waaye nag yow ma desal ñaar téeméer nit daal lañ ndax joxe nañ ci fulu lu ëpp ñaar téeméer loolu noonu rek lañ ko xëy na parce que 1 million te 1 million man naa ci màggal desal waaye loolu laaj nga xam naa xam ne personnel ma dañuy laaj laa nga tàgg ko lan moo tax seen Cheikhona nekkul sëriñ koo xam ne si sëriñ bu ñëw di jeex la di comme def yéen bëgg ak sëriñ kii lan moo tax loolu du sëñ bi wala yaay waaw xam nga man waxuma ak jeex waaye dañ ne almaro bi laa ilmi bi at nit ki doon nga environnement man waxtu wu ne ci fatara bu ne rek damay jàpp ni ma kenn ak donte xam naa fi ma juddoo familiarisé seen nga moom bis bi nga xamee sa borom ndax nit ki balaa mu mën a xam borom day xam boppam te saa soo sàkkoo yëpp ci xaw umul sàkkoo bii yàlla di la yëkkati te lu diis lu ne lakk sëñ Fall dafa am ko mos a lakk leen lépp ko tàkk ba mu des koppar foofu rek maanaam moo ca lakk maanaam koppar foofu rek moo ca lakk maanaam xëcc nañ bagage yëpp ci yàlla yëpp mu sëñ Fall loolu diis lu ne lakk te tamit loolu sama comportement man loolu sama problème
maanaam wàllu sax waaye da ngay nangu wane ni man Saloum Saloum laa bëri na gis nga fi discrimination bi am ci diggante Saloum ak Bawol mais boo nëbb du naan c'est-à-dire amul benn complexe wax ni man Saloum laa dégg sama yaay ko dëgg naa ñoom Saloum. loolu fierté la. xam nga lu mën la fierté. waaw. mais Sénégal ñeenti xam na. waaw. Bawol. Siin. Kajoor. Saloum. Saloum. mais kon kay man damay dëggalal na man Sénégalais la. nga bokk ci nga bokk ci ñaari Saloum. man loolu damay gëm ni. man damay gëm ni loolu ma dëkkal ci réew mi moom lu ko nekk. Saloum ci pàcc yi gën a mag Sénégal. yi gën a mag Sénégal. ci la bokk. comme ñun ñaari ba te sëñ Tuubaa da leen a fonkoon xam nga nit ñi xamuñ ne xew. su ma saa gis Saloum waxee ni. sëñ bi waxee ni mu seet bi. boo la fekk. da leen cee fonkoon. da bëri na ñu wax naa la yow Saloum nga def te ñoom xamuñ fu mu dëkk. waaw du wax man dama laa wax ne la. ak te li ñu gën a fonk. mooy muy Saloum muy sama yaay. sama yaay Saloum maa ngi dëkk Koungheul. yow maa ngi bokk yow. sama maam. jur sama yaay kër ma Lamine maam Lamine bi mu ngi dëkk kër Jira. man sama bopp yaa man su waay bi ñu dégg ci àddina. waaw ànd ak tubaab ñu nan ma jàppal sama bopp yi. kon loolu man dama ci gën a am fierté. macha allah xool ma nag man matière man xool ma ko am xaalis ak yooyu soxla. parce que xam naa ne xaalis njëkkiwu ma ko woon njëkkiwu ma mooy. ba léegi fii ma waxee ko mooy. waxtu yooyu mu nation. macha allah si jeex naa waxtu njëriñ ñu waxee ne daal di jàppal si ay internet. waaw alhamdulilah rabbil alamin. fa jàlla man laa xayba fii wa ala loolu la borom bi xatu lislaam waxoon. mooy tajil xayban fa suddal xalal. maanaam. maa ngi ñëw. fa jàlla man ayba. fa jàlla man laa ayba fii wa ala. bi mu defaree taari bi ngeen amul ñaar. ñu jàng grammaire xam nañ ko. muy téere bu yéem ci côté grammaire wax ci indi maf'ul bi indi masdar dara. soo leen ci fekkee ay na ngeen mu suturaal waaye bëri waa na lu man bu kawee ñu di ko yëm te amul kon mooy ku wax mu jub yàlla. wax ji lu ci jub. yàlla waaye lu ci dëgg mën la ndax wax dafa jafe. ndax wax xalamaa salima meg saabu. wa yusbaru xawlul xaqli. arab yi ne saa boo waxee ñu xam sa profondeur xel. waaye nag. waxta bañ na xiimatul mara yi tamit nit ki saa su waxee tamit ñu xam na ban fànn dimension bi. dimension bi ci wàllum wax. kon nag maa ngi leen gërëm ñëpp di leen sant di leen def rasulullah yàlla naa jaaxal aaxira la xëy na yàlla musuñu daje. luñ ci nangu ci ñu rek lu ci dëng nag te wax dina ci man waaye du sama iraada du sama. ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant man ngaa toog ci yow am garaaw di ko gërëm bu baax di ko sant suñu Cheikhona tey ba mën a am invité fii ci kër yi ci kàddu kilifa yi wax dëgg yàlla fii nag moom nekk suñu kër nga xam ne ay émission yu bëri tourné nañ ko fi loolu ñu ngi ci gërëm baax di leen sant sëñ bi di gërëm man ñu soxna si ñu leen gërëm baax di leen sant wax dëgg yàlla tey émission bi moom am na solo trop ndaxte ñun dañoo retard sax waaye gis nga ko nangoon nañu nangoo ànd ak ñun émission bi doon sax am nañu retard bu bëree bëri ci li nga xam si mooy li ñu joxante woon ci waxtu wi am nañu mbégte bu baax ci nangu bi nga xam si nangu na ko ñëw nekk suñu invité tey ñu waxtaan ak moom ñu ngi gërëm képp ku leen seetaan di leen jox di daje incha allah rabbi si tamit ci jërëjëf sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin